islam ak lépp lu jëm ci yoonu murit danga ko fay fekk lépp lu xeetoog événement te concerné wàllu diine daara ji vision rek ma ci doy. jërë ngeen jëf mbokk yi safoo tey bàyyi xel daara ji vision tey ñu amaloon tukki bi nemmeeku ci Daaru Lo ñu gën a xam ci Ngaabu ginnaaw bi itam noonu ba restiku dem Daaru Shahada kër Serigne Modou Lo mbar moom ngeen seen itam moom la ñuy waajal ngir tuut tànk yi di fi mën di jàngee mu nekk 12 mètres carrés mën a jël juróom benn téeméeri donga ca wet ga itam jàkkaa nga fa ndax ku ne daara wax jàkka moom itam macha allah ña nga ca liggéey ba muy lu am solo ginnaaw loolu itam barab boobu ngeen di seen mooy barab bi nga xamee ne fa la tuut tànk yi di dalloo mu nekk fukki nekk yoo xamee ne seen yaatuwaay mu ngi ci 5 ca wet gi itam dañu fekk jàkk jeneen joo xamee ne ngir jëmmi sëriñ bi rekk la fa mu wetale boroomam ñu dox tuuti dugg ci biir fekk fi ñaari saali yoo xamee ne ngir xaside yi rek la ko sëriñ bi waajal moom itam mu nekk 8 mètres nga xam ne kon liñ ne ma boole ku ne daara wax Cheikhul Khadim ne alquran ak xasida kon lu muy loo xamee ne lu am solo loo xamee ne Serigne Modou muy ko waajal tut tànk yi di ndawi ëllëg ci noonu itam ñu doxant yéeg ci kaw escalier yi jàll ci kaw xool gaañ yi lañu liggéeyee ginnaaw bi itam lañu fekk ñi ne ci soorool bi nga xamee ne mooy sooroolu jumaa ji ñu ko wax woon léegi ku wax alquranul karim ak Cheikhul Khadim toftal juma wala jàkka ca wet ga kon nag Serigne Modou gàcca nga laama ci noonu itam ci kaw dañ fa fekk ñu waajal muy table boobu ngeen gis nga xamee ne fu waay toll da nga koy seen ngir bu noppee ci plan bi fotub Serigne bi moo ci indi ci noonu itam fàttewuñu barab boo xamee ne ma ay toilette yoo xamee ne fi la ñuy suturloo ñoom du tànk yooyu te itam li gën yeewee mooy juróom benn téeméeri dong yooyu sëriñ bi laaju ci dara waralu ci dara lépp moo leen koy warlu wane yaa ngi noonu muy wane yoo xamee ne yu takku la lool kon sëriñ Cheikhouna Lo bismillah wa rahmatullahi wa barakaatu wa bi kalaami yow bi ishaara ihdi muridan yatlubu inaara yaa man yaqud li ma axtaaru salli ala ma ismuhul muxtaaru sëñ Aliou ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen fay nuyoo te di leen dalal ci barab bu tedd bii di barabu Serigne Touba di Ngaabu waaw kay jërëjëf waaw moom de xanaa jëmm ju neex a tolloo leel jëmm ju neex a présenté jëmm ju neex a xamle waaye jëmm ju naqaree xamle jëmm ju naqaree présenté ndax kenn la ci taalibe Serigne Touba yi liggéey Serigne Touba kenn la itam ci ñi teg am ndëggoom fa ko Serigne bi digle woon kenn la ci itam ñi nga xamee ni seen maam Cheikh Ibrahima Lo dafa àndoon ak Serigne Touba ba am ngërëmam bokkoon ci ñi àndoon ak Serigne bi ca gànnaar ba am ngërëmam kenn la itam ci njabootu Serigne Ndaam Ansatu Lo mi xalifatu Cheikh Ibrahima Lo kooku mooy Serigne Modou Lo doon nit ku sell nit ku yiwe nit ku dal nit ku bëgg Serigne Touba nit ku sopp Serigne Touba nit ku fas yéene jeexal dundam gépp ci taalibe Serigne Touba nit ku fas yéene nekk ci léppam ci barkeb Serigne Touba nit koo xam ne ak dundam ak tàmbaleem ak mujjam lépp dafa jeexaat ci biir Serigne Touba waaw kooku daal mooy Cheikh Mouhamadou Abdourahmane Lo ci gàttal waaw daara ji mi ngi ko taxawal 2017 ci rabiul awal ci weeru gàmm wi ba ne suba la gàmm ci la taxawal daara ji itam li jubluwaay bi doon leen lu may fas yéene koo def muy liggéey Serigne Touba ci moom
ndax keroog bi nga xamee ni mi ngi taxawal daara ji dane daara ji na ngeen xam ne tuddee nañ ko daaru alimul xabir li tahfiisil quraanil karim mu wax ne itam ne buggul kenn benn dongo boo xam ne dana fi jàngee waajuram di ko war dara lépp moom da koo warloo ci barkib Sëriñ Tuubaa bëgg na itam bu noppee lim ba fay nekk di fa jàngee alquran dana mat 600 donga juróom benn téeméeri donga ñoo fay jàngee alquran daara ji itam bokk na ci sabab yi mooy fexe wax na ku fa jógee waxul mu defaru waaye dafa bëgg a doon kuy defare ku fa jógee doon kuy defare bëgg na daara ji am jumtukaay yu méngoog jamono fi mu toll daara ji am ko moo tax mu ni ndekam barabi àddina yi rek ñooy àddinaawu rawatina barab bu ñu liggéey la alquran ndax yenente bi nee woon na xayrukum man taalama quran wa allamahu kon ñi gën ci nit ñi mooy ñi jàng alquran te ko jàngale kon fan yi nekk moo war a gën ci barab yi moo tax day wax ne bépp barab bu ma gis mu rafet wala mu taaru damay jàpp ne fu ñuy jàngale alquran la moo tax daara ji bëgg naa sama yéene bu yeggee ci daara ji mu méngoog jamono yu méngoon woo xam ne dañuy xam ne lu alquran rek mënut a am lii waaw daara ji daal sabab bi moo nekk noonu mooy sabab bu fas yéene ci liggéey sëñ Touba liggéey boo xamee ni nam ko sàkkoon ci alquran ñaane woon ko boromam ci dëkk bi loolu lépp jeexital ci daara ji muy def ci ngaabu te tuddee ko daaru alimul xabir waaw ñuy dénk mbokk yi mooy ñu ñaanal jëmm yu mel ni sëñ Modou Lo ñu yàgg fi ndax sagub Serigne Touba lan liggéeykati Serigne Touba lan tey nit lañ ñoo xam ne buñ fi yàggee mbégum Serigne Touba lay doon waaw ci xanaa ñaan kaaraangeeg Serigne bi wër leen ci lépp ca la ma waxoon ca mat la bu foo sëy ni wàcc xal xarimana xariman amina wa kun bi hifsihi kafilan daamina ndax ñu mel na ñoom jamono da koo rafle lool jamono da koo néew la lool moo tax waxtu woo xamee ne ñu ngi leen gis jamono day mel ne jamono naataan na jamono suqaliku na ngir gis jëmm yu mel noonu kon daal loolu mooy kàddu yi loolu mooy mbégteem jataay bi ak di leen sant yéen pas-pas bi ngeen ci am ngir jug fas yéene yaata liggéey Serigne Touba bi incha allah bu ñu yeggee ca daara ja des na leen gën a leeral mbir yëpp ni mu tëddee incha allah waa kay Samb jërëjëf. nga bëgg lépp lu xeetoog publicité contacter leen mën nga jokkoo ak ñoom ci 77 134 93 46 wala 76 129 47 55 wala ngeen dem ci seen page Facebook Daara J Vision da nga ko fekk ci Twitter Instagram Daara J Vision ma nga fële ca Ndam Daarul Alimul Xabir di fa def liggéey bu ama am solo gis nga Baye Assane Mesre bul ma woowati mukk naan ma envoyé ma émission Daara J Vision demal nga abonné ji gaaw mbokk yi su ngeen bëggee dégg daal gis nga Daara J Vision waa GCB sax duñu xëy te xooluñu ko xaaral sax man ma dem xool lan la ñu def tey rabitu rabam lam yakun qattu misluhu bi fadli allazi kawni habiban